seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Tekima TV man soxna Asta mu Serigne Saliou mooy jàkkaarloo ak yéen fii ci Touba fi ñuy wax Jannatul Maxwa ñëw fi nga xamante ni mooy kër sëñ Khadim Tall mi nga xamante ni mooy borom Lafimax moom lañ seet si moom njabootam am na kenn ku nekk suñu wet ni dañ koy daal di jox mu daal di nuyoo après ñu doog a weelee moom waxtaan bi Diori maa ngi lay ziar. dëgg ziar baax a baax. mbaa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi sant bu baax a baax. tur beeg sant bi naka la. Vincent Gomis. ah Vincent Gomis. waaw ñu ñëw tey ñu seet si la fii fi nga xamante ni mooy kër sëñ Khadim fekk fi liggéey beeg yooyu ma lay yaay yow fan nga féete waaw ci liggéey bi. waaw man maa ngi féete ci wàllum jaay bi donc voilà produit bu ñëw rek ñu ñoo koy jéem a jàllale quoi si marché bi. d'accord comme yan genre de produit. bon am nañu différents produits ah am nañu boisson am nañu deux types de boissons muy canette Joy nga xam ne am na 6 parfums yu bokkul donc am na ci cocktail ananas am na orange am na mangue am na corossol am na fraise sinon aussi am nañu boisson bu ñuy wax Senich bi aussi tamit c'est de la bonne boisson de pure qualité moom mu ngi jógee Iran donc am na 4 parfums mangue pêche orange et ananas et pomme 5 voilà sinon aussi on fait du thé Aïta donc marque boo gis ci marché bu. thé Aïta bi moom man maa lay taxawal foofu sëñ bi thé Aïta moom nan ngeen ko liggéeyee ak lan ngeen xalaat ba def ko ci thé Aïta moom. waaw mais xam nga Lafimax dafa am habitude buy jox ay consommateurs di leen jox produit de pure qualité donc Lafimax loolu mooy credo am parce que ci suñu ndigal patron muy Khadim Tall parce que li mu jàpp mooy li muy joxe nit ñi di ko lekk mooy li njabootam di lekk li muy joxe nit ñi di ko naan tamit mooy li nga xam ne moom la njabootam di naan. waaw ba tax na toujours bu demee di jëli produit bitim réew di ko andi fii nii day fexe mu nekk qualité parce que l'esprit sain dans un corps sain donc loolu moo tax à chaque fois rek suñu produit saa yi bu duggee ci marché bi ku ko jël di nga ko layaat. ma concentré wu ci li nga xamante ni moo di thé Aïta bi gis naa ni moom da ngay digérer normal soo ko dee naan amul damaa amee estomac duma ko naan amul damaa amee ulcère duma ko naan amul su ma ko naanee duma tax a nel damay tere nelaw loolu lépp ma gis ko ci thé mu nekk thé boo xamante ni boo ko naan da ngay sentir goût boo xamante ni wute naa yeneen thé boobu nekk na lu ma jaaxal trop dafa am loo seen secret yi bopp yoo xamante ni da ngeen ko bio naturel yu nekk ci biir yu nit ñi xamul wala genre nan la demee thé boobu. thé bi en fait c'est de la pure et simple qualité maanaam ñun thé bi dañ ci bàyyi xel ñi nga xamante ne dañuy am problème d'habitude di naan su ma naanee warga bi ataaya du ma nelaw dañ ci bàyyi xel ñooñu ak ñi nga xam ne dañuy am problème de digestion donc loolu yëpp ay facteurs la yoo xamante ne ba ñuy def commande yi dañ ci tenir compte ba tax na thé bi amul problème du ma ko naanee du ma nelaw amul problème digestion soo ko naanee tu dors bien da ngay digérer très bien et tu n'as pas de problème donc ñi ngi sant thé bu bonne qualité la. ma gisaat seen boisson bii nii bii waaw Senich bii mu yor goût boo xamante ni macha allah li mën a liggéey dafa bari nekkul da nga koy naan boisson kese nga sentir ne xaay bi de mais alors que lan lay def ci doomu aadama par exemple pour que faral nga gis ko am dafay lekk ba fër mais similaak saa nga gis ko mu digérer automatiquement sans complication ak yeneen feem yoo xamante ni jigéen ñi ngi ko utiliser ci boisson yi mel ni ay genre de beignet ñu ngi ko ciy def genre essayé naa ko loolu naka ngeen liggéey boisson bi mbër mi. Senich lii mooy Senich nag kii maanaam mooy the best choice maanaam le meilleur choix. choice mooy lan. mooy meilleur choix. le meilleur choix maanaam mooy boisson bi gën ci boisson actuellement sur le marché. donc balaa ngaa xam li ci ne maanaam essayé naan ko nga xool. c'est-à-dire que c'est la meilleure boisson actuellement nii ku ko jël di nga ko jëlaat. c'est la meilleure boisson avec un bon prix parce que dañoo fexe ba nga xam ne prix bi nekk un prix compétitif pour que ñëpp jot ci parce que produit léeg-léeg maanaam soo bëggee. maanaam ñëpp jot si da ngay fexe yombalal njëg bi ba ñëpp bu jot ba nga xamante ne bu ñëpp jotee nag dootoo wax kii nii la mel kii nee la mel dana fekk ñëpp jot si naan ko ba xam réellement le goût. ko dégg nga li mu wax ci boisson bi mais pare moo ci boisson yi de ana canette yi moom tamit loo ci wax canette da nga koy naan tellement que di sentir fruit bu naturel bi ngay dégager wu di ko naan noonu moom canette boobu moom naka ngeen ko liggéey ku ci mel ni mu ngi ni moom nan lañ ko liggéey. boisson Joy en fait boisson boo xamante ne dafa topp moromu yeneen produits yi c'est toujours dans la continuité de la qualité maanaam toujours dañuy bàyyi xel ci qualité bi nga xamante ne maanaam nit ñi moom la ñu soxla te bi ci njëkk mooy wér-gu-yaram c'est-à-dire que mooy boisson bi nga xam ne mën nga ci naan un pack doo doyal parce que c'est léger amul ay produits chimiques tandis que tu vois dans le marché d'autres produits yoo xamante tey jii par exemple boo ci jëlee benn canette ñaari canette da ngay parce que produit chimique bi ci nekk la
mais canette Joy demeewul noonu mu nga toog fi nga toog naan ci un pack te doo doyal parce que c'est léger da nga koy naan quelques minutes nga digérer ko mun nga jëlaat di consommer parce que c'est de la bonne qualité et vraiment c'est bon à boire. voilà léegi ma am keneen leneen lu ma jaaxal loo xamante dama koy gis ci gars yi gisuma ko dama gis gars yi parfois li ñuy defar di koy jaay nit ñi di ko distribuer ailleurs ñoom dañ koy utiliser te li ngeen di jaay rek moom ngeen di utiliser seen biir ko ci man léegi ni caana loolu nu mu mën a demee noonu. loolu day andiwaat li ma njëkkoon wax sànq rek maanaam borom kër gi buy dem di jënd ji maanaam day jënd loo xamante ne moom am na yaqin ne moom dana ci lekk bu aajoo lekk dana ci naan njabootam dinañ ci lekk njabootam dañ ci naan te njabootam boobu noonu ñun ci lañ bokk parce que produit bu ñëw dañ koy déguster dina am koo xamante ne ci kanam tuuti dina ñëw gën a yaatal ci maanaam achat yi parce que moom mooy soxna Maram Tall muy Zeynab moom wàllum achat yi moo ko yor. kon moom dañ koy wax mu dugg si léegi. voilà mën nga ko ne mu dugg si moom dina gën a yaatal ci côté xam nga qualité ak yooyu ak jënd bi ni muy demee mais daal jàppal ni moom Lafmex lu ñuy jaay yëpp mooy lu ñuy consommé. waaw Vincent ba tey dafa am lu ma jaaxal yére bii nga sonne ñu def ci Sara foot bi moom pour lan la. Sara Cornebœuf la c'est la meilleure marque Cornebœuf sur le marché du Sénégal. kon da ngeen di Cornebœuf. bu baax a baax a baax. spaghetti ñu ngi toj dëkk bi de. macro. rajo xel séeréer yi ma nañ leen de wala ñeen kontaan ci yéen. non séeréer yi ñoo fekk. non séeréer yi xam nañ loolu ku leen ne Rino xam nañ ko ngeen leen Warda. Rino yéen a koy defar. dinaa leen porter plainte Rino boobu noonu moo ma teree tabax kër. lu ma yor Rino laa koy jëndee yéen Rino boobu nan ngeen ko defaree ba pat bi boo ko dee lekk du la indi ay colopathie genre nga koy lekk di sonn bañ a digérer wu nan ngeen defaree Rino boobu. non Rino moom c'est de la vraie blé. yaa ngi dégg voilà moom vrai blé la quoi du produit du blé boo xam ne dañ ko mélanger non c'est de la pure blé boo xam ne c'est-à-dire que da nga koy lekk doo am problème ballonnement doo am problème digestion et puis spaghetti bi du collé da ngay baxal sa ndox sotti quelques minutes nga seppi tu as de la bonne qualité. te ni mu ko waxee noonu la amee de man Rino moo ma teree tabax kër moo ma teree takk or mais après loolu dañ ciy waxaat parce que dama leen di indi sama plainte ci kanam. Rino am na rakk nag. yan ñooy rakkam. Rino am na rakk bu tudd Warda. ak kan. Warda ak Nama mais nañ ñem ci. dégg nga Warda ak Nama ñoom seen tur yi njëkk a neex. parce que Warda dafa am ay mboq maanaam Warda am na couscous Warda am na mu xam sa. maanaam daal yooyu boo koy kii daal da ngay te naturel lay doon jëru ngay chirurgie ji. da ngay mel ni man rek. da ngay non doo chirurgie. mais tamit dafa am lu ma neex ci yéen yi nga xam te ne yéen waa Lafmex damaa gis ne màggal Touba gis nga ni mu demee. gis naa fi ay bernde ngeen teg fi seen camion boisson boo xam da ngeen koy servi li Serigne Touba doon wax naan màggal gi cant la da nga koy séddale doo ci am xaaji ak seen. ma gis ni xaaji ak seen googu nekkul ci yéen yéen a ngi koy doxee bu baax a baax parce que xaaji woo leen seenoo leen xamoo leen ni kii mooy joxee sama dal la bokk wala bokkul sama dal murid la ak tijaan la xaadir la yéen ku ñëw rek ngeen jox ko loolu ngeen def te gis naa ne li ngeen def ci màggal gi yemale woon ko ci màggal kese mais dañoo toll ci màggal gi lan la foofu noonu dana demee ci màggal loolu borom kër gi moo mel ni nu mel maanaam borom kër gi moom il est dans le social sëñ Khadim moom yaatal la xam en fait moom vision mooy yaatal parce que dafay faral di naan maanaam bu doon moom la ak njabootam dong am na lu mu mën a def loo xamante ne mën na ciy dund dolo si njabootam te du am jafe-jafe mais maanaam bëgg yaatal bëgg maanaam doomu aadama ku ci nekk di am loo xamante ne di nga ci góorgóorlu mën a yóbbu sa kër dara moo tax toujours la day nekk si yaatal moom gis-gisam mooy yaatal moo tax mu jar a ñaanal daal bu doon ko am ku jar a ñaanal la parce que il est dans le social mu ngi koy tàmbalee ci biir këram ñun ñu koy liggéeyal xam nañ si dara et puis nit ku jar a ñaanal daal waaw boo xoolee màggal gi daf ci def lu jéggi dayo yàlla na ko maanaam bërëm bis bi fay yàlla na ko bërëm bis bi fay guddal ay fanam yokk ko wér te bàyyi ko aussi tamit ci kanamu magam mi nga xam ne mooy Serigne Baba Tall donc ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax gudd fan wér ba seen mbébét seen yéene ci liggéey bi ak ci Sénégal maanaam ñu mun koo matale. waaw ma gis ni Lafmex moom ni ngeen ko tuddee Lafmex daa mel ni éléments yi nekk Lafmex des commerciaux et commerciaux yëpp ñoom dañoo booloo nekk benn loolu lan moo ko waral ci njiit bi la wala ci yéen yéen a ko. loolu ci njiit bi la moom moo joxe ton bi c'est lui qui a montré la voie ñu topp si ginnaawam Lafmex mooy entreprise boo xam ne boo ñëwee xamoo ki fi nekk tey ki fi nekk démb sëñ Xaadim doxewul noonu c'est-à-dire que liggéey moo ko ñor boo xasee bu dugg si c'est-à-dire que yow say compétence rek moom ngay prévaloir du koo xamante ne xam na kuy Vincent moo fi nekk tey ak ki nga xam ne moo fi nekk démb non c'est une famille boo xam ne c'est une vraie famille aussi quand on dit une famille lépp luy xew ci sa famille rek am na Lafmex moo tax li ñu jëlee Dakar la ñu andi Touba rek mooy ànd bi doon benn say donc di ñaan yàlla ànd bi gën a doon benn say dara bañ cee xaj daal te yàlla defal ñu cag fànkal ñu musiba ak dog-dog
mais damaa gis ni Lafimax nekkul ni moom day wër programme yi murid rek parce que moom mi ko jiite mi ngi tudd Sëñ Xaadim déedéet damaa gis Lafimax yi ci Tiwaawan yi maanaam gàmmu Lafimax mi ngi fa màggal Lafimax mi ngi fa li nga xamante ni mooy suñu mbokku catholique yi bu ñu xewlee Lafimax mi ngi fi mu nekk Lafimax mi nga xamante ne dafa généreux yamale ñëpp képp kuy doomu aadama rek mi ngi taxaw say bëgg-bëgg ngir def say bànneex lan mooy sa dernier mot. mais sama dernier mot mooy avant tout damay wax rek ci li nga wax nii maanaam Lafimax amul xaajal seen parce que Sëñ Xaadim ay mbiram dafa yaatu Sëñ Xaadim mu ngi ci tijaan yi mu ngi ci murid yi mais mu ngi ci catholique yi la preuve en est que man catholique la je m'appelle Vincent Gomis catholique la ma nekk rakam sës si moom bu baax a baax te wax dëgg yàlla amul fenn fu may yégee nii maanaam bokkuma si ñoom te it ñun aussi bu ñu xewlee wax dëgg yàlla loxoom daf ciy egsi bu baax a baax donc à chaque fois rek dañuy continuer di ko ñaanal bu baax a baax maanaam ci li mu ne suñu borom di ko ci taxaw bu baax a baax yàlla di ko si taxaw parce que Xaadim ku mat a ñaanal ndax li muy am yemale ko ci moom daf ko yaatal ba ku mu wéetal da nga yaakaar ne maanaam yow la gën a jubóol yow la gën a bëgg déedéet. mais Vincent doguma musuma xam ne catholique nga de. si catholique la. macha allah gis nga Sénégal lii rek xàccandoo doorandoo nekk benn gis nga Vincent ni mu taxawoo ci màggal Serigne Touba gi di dem aller retour lu ne mu dugg ca nekk ci liggéey bi nga war a xam ne fii yàlla rek a fi nekk de lu dul yàlla neen la te ñun ñëpp ci yàlla lañ jugee te ci yàlla la ñuy delloo ko Vincent àggale li ngay wax am na solo. en tout cas li may wax daal mooy liggéeyu Serigne Touba bi yaatu na loolu te ku ne xaj nga ci ku ci bëgg a defaru la place est là te je pense que muy ñi fi ne ak ñi fi newul ku dégg vidéo bi na xam ne maanaam liggéeyu Serigne Touba gi ku ne xaj nga ci te ku ne mën nga defaru man j'en sais quelque chose am na loo xam mënu ma ko wax ci rajo mais je sais que ni ku fi ñëw pour defaru boo fi jógee di nga yëg ni ab defaru am na ab yokkute am na voilà di leen sant yéen bu baax a baax. numéro téléphone commercial bi la. voilà numéro téléphone commercial il y a le numéro fixe 33 825 95 26 33 825 95 26. Il y a aussi le numéro 76 645 13 60 76 645 13 60. Il y a aussi mon numéro au cas où ngeen jot leen di numéro yi c'est le 645 13 64 76 645 13 64 bu dee WhatsApp bi la 77 576 01 86. ñu ngi HLM ñu ngi Sodida waaw ñu ngi bëgg a gën a yaatal daal waaw incha allah. partout dans le monde. on est partout au Sénégal. partout au Sénégal. waaw pour l'instant on est partout au Sénégal ngeen ñaanal ñu yàlla na ñu jël frontières yi. nekk partout en Afrique. en Europe incha allah taala. léegi am naa instant ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la wax bon màggal kontaan nañu bu baax ci kàddu yi waaye il faut que nga indi ñëpp jigéen ku ñu waxal de man damay bëgg loolu. kon jërëjëf sëñ Touba solo Zeynab exil. waa gis nga ñu jàkkaarloo keneen ki nga xamante ni mooy suñu jongama bu yaañi bi rek ba tey ci biir Lafimax de dañ koy daal di nuyu laaj ko turam ak santam buñ paree ñu daal di am ak waxtaan ak moom ñu daal di koy wéyal soxna si noo dem. maa ngi fi. tur beeg sant bi naka la. man maa ngi tudd Seynabou Gueye lañ may wax maa ngi nekk responsable achat bu Lamp Fall import export Lafimax xaw naa fee yàgg depuis 2020. lan nga gis ci Lafimax liggéey doo nga ñu ñor bégal askan bi dong moo ñu ñor comme ni ngeen ko gisee nii lépp loo xamante ni si askan bi soxla na ko ci lu baax muy produit dañuy wër fépp ci àdduna bi indil leen ko tegal leen ko te ci qualité dong la ñuy dox tamit. ñaata at yaa ngi fi sax. 2020 laa fi ñëw juróomi at. 2020 déjà yaa ngi ci sa 5 ans damay dégg sénégalais naan foo xamante ne nga faa toog 1 an rek gisoo fa sa bopp da ngay dem nga toog fi 5 ans n'est-ce pas kon duñ jaaw ne yaa ngi fi gis sa bopp. waaw bien sûr. bien sûr parce que bu nekkee fenn et que mu mel ni yaa ngi ak sa famille. da nga fay toog yaa ngi fa nekk à l'aise loolu moo tax maa ngi fi ba tey alhamdulilah. d'accord kon nekk nga nekk à l'aise moo tax nga ne fi te man sama mbokku jigéen xam naa bu ñu nekkoon foo xam dafa tàng mbaa bu métti rek dañuy buddi daaw mais ma gis ni yéen a ngi ci Lafimax partout au Sénégal di liggéey bu set seen produit macha allah yow ban rôle nga ciy doxalee ci loolu noonu. man maay responsable achat produit yi nii maa koy jënd fépp ci àdduna bi bépp produit bu nekk biir Lafimax maa koy topp jënd ko waxaale ko topp conteneur ba mu egsi Dakar ma jox ñoom Vincent ñu jaay. kon yow daal yow yaay topp suñu wér gu yaram ngir di def suñu bànneex. kon produit bi lépp lu ci nekk man xam naa ko. moo tax man la ci qualité rek la ñuy dox. dégg
nga loolu. produit bu ci nekk dinañ indi échantillon testé ko ba approuvé ko ci ñëpp ñu fi nekk waaw ak suñu boss ñëpp testé ko ñu xam ko ñu doog a mën a. te li ma ci neex moo ne da ngay jël produit testé ko yow ba pare door koy génne ci biir distribuer ko askan wi. loolu loo ci jublu maanaam bu nekkee lu lor bi ci am mu njëkk laaru bala moo lor kenn. loolu dafa bokk ci jàmm. yàlla. macha allah. ah sant suñu directeur bu baax nga xam ne jàppale ñu ci liggéey teg ñu ci loo xamante ni si dëgg rek la ñuy def ak liggéey waaw sëñ Xadim Taal ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. ma gis ne gars yi dafa am lu ñuy préparé fii nii Kara xoolal ma lii gars yi ñu ngi koy préparé lii ñuy préparé. Fall import export kay xam ni ñun taalibe sëñ Bamba lañ màggal gi la ñuy dund sëriñ Touba la ñuy dund kon ñun lépp rek màggal gi waaw màggal gi moom yéen toog leen ba si kanam li commencement la rek ñëwagul waaw bernde yi tamit lépp ñu ngi ci suuf boisson yi yéen a ngi gis oto yi ñu ngi joxe ci suuf wax dëgg fa yàlla ñun suñu liggéey lépp dañ naan sëriñ Touba la kon màggal gi lépp lu ñu am dañ ciy dimbali jaamu yàlla yi dañuy yëkkati ay boisson maye lépp lu waay soxla ci màggal gi dañ la koy jàppalee pour que bis bi dox parce que sëñ Touba dong moo ñu ñor waaw comme ni ko ñëpp di defee tamit la fi meeg sa entreprise la mais tamit ñun dañoo am suñu kër di dalal ay gan di màggal comme ñëpp waaw. mais dafa mel ni yéen da ngeen dox ci social aussi. dañ koy def waaw parce que loolu tamit ci la bokk bu la yàlla dañ la su ma la joxee nga joxe ma gën laa dolli moo tax ci tànk yooyu la ñuy dox. kon la fi mes liggéeyul kese ngir dërëm ndeke day liggéey biiru boppam ak biir bàmmeelam lu jar lu mot a bàyyi xel la nag ndax liggéey sa biiru bopp kese am na solo ci àdduna de mais ñàkk na solo fa nga jëm waaye liggéey sa biir bàmmeel dafa nekk loo xamante ne lu wér la ndax yàlla nee na seen biiru bopp yi la cay dem man la koy fàggul waaye seen biiru bàmmeel loolu fa jëf du leen fa fekk kon la fi mes dafay jëf ci biiru bopp ak biiru bàmmeelam. waaw ñoo ngi sant gërëm rek. sant nañ leen bu baax di leen remercier. gis nga ci kontaan tamit seen teewaay fii nii plaisir la ñun leen di ñaan rek ren tamit ngeen dalal ñu àndandoo màggal gi incha allah. ak la fi nekk si incha allah loolu la ñuy def kon dañuy daal di gàttalee foofu émission bi rek avec soxna Zeyna Gueye ñu ngi koy bëggeewaat bu baax a baax a baax ki nekk ci caméra bi technicien bi di Kra maa ngi koy bëggee bu baax sama technicien bu yaru bi baax gën l'homme du peuple kii image bu leeree rek xamal ni moom la mais duma fàtte ki nga xamante ni mooy samay sponsor mais Mariam Sarr mi nga xamante ni moo yor restaurant Au Gris nekk ci fi nga xamante ni moo di Géejawaay école 17 diggante fi nga xamante ni moo di PA yi ak sauvegarde kenn du tamit di mooy mën a sa borom jeeg topp moom moo wan la li xew ci dëkk bi moom moo nekk fi nga xamante ni moo di HLM Dakar HLM di ciy bëggee ki nga xamante moo di suñu bijouterie yi Serigne Babacar Sy da baax moom mi ngi nekk fi nga xamante ni moo di Petersen lépp li nga xam dama ko takk mu rafet rek moom moo fa jaar mais kenn du sama maman Matou maa ngi koy bëggee bu baax borom Tekki Ma TV di bëggee ki nga xamante ni aussi moo di sama papa Djibi Ngom di leen wax rendez-vous à ce soir fii ci Jannatu Mahwa boo dawul duma daw allez ci kanam.